soxna Gara Seydina Muhammad rek la doyloo bakk naa la dangay daan fay bara penda waagaan bar ca biir diwaanam rëy bëri la ca maam fooy sëti koy jël ba yawmal xiyaam naa ko fay say juróom ñaari maam Seydina Muhammad rek lañ doyloo sa baay jeex toog seexul seex na seex saat bu rek la doyloo ku sopp Alaaji Paap Fay jugal taxaw sa xol la ñu màggal baayu jili baayu doxandéem ni baayu jili naa ko fay kon mu la neexee demoo kon noo bu la neexee demoo awul leen ko bu ko neexee demoo naa ko fay bu la neexee demoo demul bu la neexee demoo jaxir jama sama jan bu la neexee demoo naa ko fay bu la neexee demoo bu la neexee demoo samay gërëm na la bu la neexee demoo sama rakk ji bu la neexee demoo sama rakk ji bu la neexee demoo demul bu la neexee demoo demul bu la neexee demoo naa ko fay bu ko neexee demoo sa jarbaati gërëm na te bu la neexee demoo ko bees yéen gërëm na la bu la neexee demoo naa ko fay bu la neexee demoo naa ko fay bu la neexee demoo rakk naa ko nga fay bu la neexee demoo sama rakk ji général baa ngi nii sama rakk ji général baa ngi nii sama rakk ji général baa ngi nii waa xanaa soppoo leen naa ko fay ku sopp naa ko fay jugal taxaw sar xool nga naan général baa ngi nii dama bëgg baas bi di riir ngeen naan général baa ngi nii wax leen ko général baa ngi nii sama rakk ji général baa ngi nii naa ko fay général baa ngi nii magi Moustapha Fay général baa ngi nii magi Amadou général baa ngi nii doomu Adja Kole général baa ngi nii kon wax leen aljana naa ko aljana ay sa kër maam fay rafet aljana ay sa kër maam fay yàlla na ngay maam alaaji naa ko fay yàlla na ngay maam bi am na njëriñ yàlla na ngay maam alaaji naa ko fay yàlla na ngay maam sa njaboot gi gërëm nañ la yàlla na ngay maam sa soxna gërëm na la yàlla na ngay maam say mag gërëm nañ la yàlla na ngay maam sa dund gi am na njëriñ yàlla na ngay maam Cheikh naa ko fay yàlla na ngay maam rakki Babacar yàlla na ngay maam rakki Aat Fay yàlla na ngay maam wax leen ko dara daa kulli alaaji naa ko dara daa kulli yaa sama rakk ji dara daa kulli say famille gërëm nañ la dara daa kulli sa famille gërëm nañ la dara daa kulli maa ko dig sax ceebu naar ba tey damay bañ feenee di summi ñu waaye naago amul tant yonent booy dem te nabiyee nekk fa te wallaahi ñëwul dooleel la samay jàng damay toog ba mu tas maag moom nabiyee yëpp dañuy way moom mooy mujjee ndax danaan soxna Grâce man maay góoram damaa ñëw pour jàppale ko ci bësam moom ak magam jee nga xamante ne su may tàntal yonent bi weeru lëmm lay ñëw di ñëw sama kër di ma répéteel di ma jox ay air muy Babacar Faye ma bëgg yéen ñëpp ngeen tàccu Babacar dama lay ñaanal am nga nga xondoo mu Cheikh Sidaati doomu Adrame ak Cheikh Mouhamed Fadal way guddee ñu way samaan Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen lil ahlil bayti izun la yazul waa góor